bokk na ci li nga xam ne nii danañ ko natte nattukaay yi ñuy natte doxu aw xeet wu mënti doon danañ ko natt ci yitte jëm yi jox ay ndawam ci di leen former ak di leen jàngal ak di leen yar di leen teg ci aw yoon danay tax ñu xam ñun fan lañ bëgg a dox jëm ëllëg ndax ndaw ñi ñooy xëy nekk mag ëllëg te bu ñu leen jaaralewul fi leen war a jaaral nag li ñu soxla ci ñoom ëllëg pour ñu jox ñu ko dana jafe lu mel noonu loolu nag ñiy defar ak ñiy yàq ñëpp teel nañ koo xam fi mu ne mbir mi njëkkante la ñiy defar ndaw ñi lañ soxla waaye ñiy yàq tam ndaw ñi lañ soxla moo tax képp koo am nga projet boo xam dafa jëm ci société jàppal ne da ngay soxla woon ndaw ñi ku la njëkk ci ndaw ñi nag maanaam gañee na la loo xam ne ni boo tut da nga koy yeex a jot bu ngeen gisee te ay réew yu mag yu ne ci àdduna bi di jël ay milliards di ko dugal ci suñu réew yi ne dañuy jàppale njàngale mi dañuy jàppale ndaw ñi sàggante xëy na seenum xel àggu fa jàpp ne ndimbal la ñuy jox xamuñ ne loola milliards yooyu am na projet bu mag a mag bu ne ci gannaaw boo xam lañ ci jublu mooy wëlbati ndaw ñi ba mën leen a jariñoo ñoom te loola ñoo ngi koy def te ñu baree bari ñun bàyyiwuñ ci xel. moo tax bu fekkente ne kuréel gu toll mel ne Touba ca kanam samp na waxtaan ngir ñu waxtaane moom ban taxawaay lañ jàpp ne war na ko am ci ndaw ñi donte mi ngi ciy jàpp xëy na ay xalaat yu yokk ci biir xalaat lay doon waaye ñu ngi ci doon liggéey bu am solo. moo tax bu ñu xamee rek ne ndaw ñooñu kon ñu am solo lañ ci askan boo xoolee lépp lu mas a taxaw ci àdduna bi rek ci loxoy ndaw yooyu ci lañ ko tabaxee boo delal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy door a ñëw ay ndaw la àndaloon ci seeni mbagg ci la tabaxoon civilisation bi nga xam ne jullit ñoo ko taxawaloon demoon ba wër àdduna bi yëpp dem Europe dem Afrique dem feneen ak feneen matal àdduna bi yëpp waaye ñu gis ne ndaw ñooñee taxawaloon loolee ña leen wuutu woon bañ demee ba gis ne am na ay jafe-jafe yu commencé dugg seen biir bànneex commencé leen a dab ay caaxaan commencé dugg seen biir civilisation boobu mag ñi tabaxoon gis nañu foofu la tàmbale woon di màbb ba xëy tubaab yi ñëw motti la ca desoon. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy sanc ci dëkk bii di Tuubaa booba ay ndaw la àndaloon ku nekk xam na ne ñi mu àndaloon di wër Tuubaa di ko tabax di ko sanc di ko gor ñooñu moom ci boppam moo leen féete woon mag te moom booba ñeent fukki atam bu matee ci la yem kon ay ndaw ay waxambaane ñoom la àndaloon ñu tabax dëkk bi gor ko sampal ko ban sanc dëkk bi mu toog feek ñoom diiru juróom-ñaari at di leen tarqiya di leen yéegee di leen defar di leen jubbanti di teg ci yoon ba xëy bàyyi leen fi lu mat juróom-ñaari at dem ci géej gi waaye li leen xamal ne liggéey bi sëñ bi defoon ci ndaw ñi booba jàlloon na mooy juróom-ñaari at yi sëñ bi def ci géej gi ñoom dégguñu ko gisuñu ko waaye seen pas-pas ci sëñ bi dafa gën a dëgër seen yéene ci sëñ bi dafa gën a dëgër seen jàpp ci ay jàngaleem dafa gën a dëgër loola ndaw ñu defar ñoo ko mën ku nekk xam ne sëñ bi bi mu fi bàyyi ko li mu fi bàyyi ci njaboot booba li mu fi bàyyi ci njaboot booba Cheikh Mamadou Moustapha moo ci féete mag ci wàllu góor ñi te booba moom ci ñeent fukki atam ci lay toll kon mën nañu wax ne mooy bi fiy jógee di dellu ci boromam ay ndaw la fi bàyyi moo ne ndaw ñooñu day tey réalisé na gannaaw sëñ bi ay réalisation yu mag yoo xam ne ni ba léegi ñi ngi toog di ko waxtaane waaye di ci jël ay bind ngir mën a régler suñuy problème kon ndaw yàgg naa am taxawaay ci biir njàngale mag ñi yàgg nañu am taxawaay ci biir ndonali te mooy ndaw joo xam ne ni defar nañ leen waaye nag ndaw ñooñu sëñ bi defaroon bàyyi leen gannaaw ñu def jëf ju rëy jooju gis nañu jamono dafa soppiku ay mbir yu baree bari dugg si yoo xam suñu biir la jóge yenn jóge ci àdduna bi ñoo fekk suñu fi moo tax ñu dem ba gis ne dëkk bii ñu waxtaane woon léegi te sëñ bi tabaxoon ko ci loxoy ndaw ñooñee am na nag ay mbir yu bees yu fi juddu yoo xam ne ni am na ay laaj yu baree bari yoo xam ne nii mën na koo jeqi te laaj yooyee nag jàpp nañu Tuubaa ci kanam war na caa mën a gëstu ay tont yoo xam moom moo ko ci indi ndax ñun jàpp nañu kon xale yi ñuy gis ci mbeddi dëkk bi ñu bari du ñëpp nag waaye ñi ñuy gis ci mbedd yi yenn yooyu ndax mel nañ ni ndaw ñi sëñ bi àndaloon bi muy tabax dëkk bi ndax ñooñee ndaw ñu mel noonu ñu ngi fi ba léegi ndax am na ci ñun kenn koo xam ne nii sañ ngaa may sa bopp muy gëm ne lii ñuy gis ci xale yi ci mbedd mi ndax mën nañoo garder ndono li nga xam ne nii moom la fi mag ñi bàyyi woon bis bi ñu leen wanee gannaaw ñu ku nekk ñun yaakaar naa ne seetlu nga ay melokaan ak i jikko yu bees yoo xam ne ni wuute na lool ak njàngale mi sëñ bi doon jàngale te muy commencé di dugg ci biir ndaw ñi
ñun ñëpp defe naa ne ñu ngi koy xool di ko gis. ku nekk seetlu na ne Touba li ñuy wax boom démographique maanaam mooy yokk gu gaaw ci wàllu ñu fiy dëkk daf fee am ñu baree bari ñu gàddaay jóge ci dëkki taax yi ñii jóge ci dëkki kaw yi ñu ñëw sanc fii ci Touba ku nekk àndaale say jikko ak say melokaan ndax jàppuñ ne melokaan ak jikko yooyu bis mën naa ñëw mu bàyyi jeexit yoo xam du neex ñi fi nekk ci ndaw ñi nga xam ñoom ñoo cosaanoo ci dëkk bi te defe naa ne loola mi ngi commencé feeñ yu bare bare boo gisee xale yi koy def da lay wóor ne xale yi dañoo jox ci dëkk bi waaye bokkuñ ci ñi cosaanoo ci dëkk bi. gis nañ ne tam gëstukat bu mag a mag masoon naa wax ne Touba dafa mel ne bomb boo xam ne nii daal bis dana ñëw mu ne réel mu explosé maanaam lu ñu bombe démographique maanaam nit mbooloo lañ ma daje moo xam bis mën naa ñëw mu explosé loolu war nañoo xool ndax gëstukat boobu fi mu ko teg wér na wala wér te bañ koo weddi noonu rek waaye gëstu ko ba xam ndax buñ xoolee at yi néew ci gannaaw ak at yi ñu toll nii gis nañ ay melokaan ci xale yi yoo xam ne nii dëkk bi xamu ko woon muy ay xale yoo xam dañuy génn ci mbedd mi di taal ay pëna di yuuxu def ay yëngu-yëngu ngir wane seen naqar ak seen mer loolu defe naa ci lu bees lañ gis ci xale dëkk bi ci la bokk ndax nag jàpp nañu xale yooyu ab discours dong mën na leen tegaat ci yoon wi wala mënta ñàkk nag ñu jox ay jéego yoo xam ne nii mooy gën a dëppoo ak ñoom seen tolluwaay mooy ne li ñu tuddee bomb boobu ñu fexe ba tas ko balay àgg ci di tàkk ñu mën koo tas loolu nag laaj yu baree bari la yoo xam ne nii par benn ci ñun ku nekk war nga cee gëstu tont mbooloo yi nekk ci dëkk bi di ay daayira ak yeneen mbooloo ku nekk war nga cee gëstu loo ci mën a tont waaye nag rawatina Touba ca kanam nga xam ne moom dëkk bi moo ko ñor liggéey dëkk bi moo ko ñor ndax laaj yooyu ñu laaj kat ku bëgg a xool avenir Touba ak xale yi il faut nga tontu laaj yooyu ba noppi dooroo mën a tabax seen avenir su fekkente ne ci xel nag ngay dox am na loo xam nag baatin la xëy na loolu sëñ moo ko yoral boppam loolu ñun duñ ko waxtaane waaye bu fekkee ci xel dong la ñuy jëfandikoo moom dañuy gis ne laaj yooyu mënta ñàkk ñu tontu ko wutal ko saafara tam bu fekkente ne bëgg nañu ëllëg avenir dëkk bi ak ndaw ñi mel ni ñu ko bëggee ñu gis ne kon état bu ndaw dafa bokk ci étape yi am solo ci dundu doomu aadama muy énergie bu rëy rëy boo xam ne nii ñun bu ñu xamul nuñ koy jëfandikoo keneen dana ñëw jëfandikoo ko ci loo xam ne nii du nekk ci lay baax ci ñun te gis nañ ne nag li gën a gaaw ci yàqate kàttan googu nga xam moo ne ci xale yi mooy li ñuy wax ak jot maanaam toog amuk jot ak toog loxo yi neen mooy defoo dara ak forcer nit ki ci jubluwaay ak ñàkk a jàng gu tasaaroo ci biir mbooloo mi ñu gis ne yooyu nag xaw naa tasaaroo ci biir xale yi ci dëkk bi mooy jot gi bari na ñàkku liggéey gi bari na ñi ci doon jàng gus néew njàng mi toppatootuñ ko yooyu mi ngi commencé di bari ndax xëy na barab bi jàngukaay yi ci dëkk bi mën naa am doyagul ni war a doye te yi fi nekkit xëy na la mu war am ci matukaay dese na koo am barab bi liggéeyukaay it gën naa néew ci dëkk bi boo ci génnee commerce ak yaxantu bi daanaka da ngay gis ne li beneen liggéey bu ñuy liggéey amu fi ak yeneen barab yi nga xam ne tam xale yi dañ koy soxlawoo muy foo xam dañ fay daje bu ñu amee liggéeyee ba noppi daje fa ngir mën faa féexal seen xol ci façon boo xam dana dëppoog njàngalem sëñ bi ci dëkk bi barab yooyu it manqué na fi lool yooyu nag kon dafay tegtal ne kon am na liggéey bu mag boo xam ne nii mi ngi ñuy xaar ci xale yi ñu war koo jàngit ci sëñ bi ni mu investir woon ci xale yi investissement bu mag a mag la ci def du investissement xaalis waaye waxtu la ci def ak kattanam ak xalaatam ak yitteem yëpp da koo defoon ci ndaw ñi jamononte loon daan leen orienté daan leen jubbanti di leen teg ci yoon te lépp luy xeetu forcé ak imposé daana ko daw seen digg ak moom di leen yee bañ nangul seen bopp yoon wi mu jiblu loola yoon la waxam sëñ bi wane woon na ko ndax bari na xise yu ñu nett ci sëñ bi dañuy wax ne bis sàngam sëñ bi def na nàngam daanaka ku nekk am nga xise booy nett ci sa maam boo xam ne nii séqoon na ko ak sëñ bi waaye xise li muy bari déggaguñ ko nett li ne bis sàngam day diw sàngam ba mu defee nàngam keroog dóor yi ko sëñ bi dóor loolu déggaguñ ko ci xise yi wala ñu ne def ne nañ ko tëj wala ñu ne def ne nañ ko jéng yooyu dégguñ kon sëñ bi am na méthode bu mu doon jëflante xale yi ba bañ jaar ci yoon wi nga xam ne nii ci la bëggoon ñu jaar ci loolu nag defe naa ne képp ku ndaw ñi yitteel war nga ko jéem a jàngataat jéem a xool noo cay jaare xam ne du mbir mi du force du doole du ay duma du jéng du tëj waaye aw doxin la wax dañ koy dox ci kanam xale yi
ñu gis ñu mën a bàyyi ci ñoom jeexit yi nga xam ne ni moom la sëñ bi bàyyi woon ci xale yi. kon bu ñuy xool ci situation réalité bi nga xam ne ñu dund fii ci dëkk bi léeg-léegi bu fekkee xel ngay demee rek dana la tiitloo ndax ku ne xam na ne boo yoree sa bët di xool rek da ngay gis ne ñi dëkk Touba xale yi ñoo ëpp fuuf mag ñi ci dëkk bi te loolu yaa ngi koy xamee jataay boo dem la nga fay fekk ci ay xale mooy ëpp la nga fay fekk ci ay mag bu dee cant la bu dee màggal la bu dee liggéey la bu dee daayira la foo mënti dem ci dëkk bi mbooloo fu ñu daje boo xoolee xale yi ñooy ëpp mag ñi fuuf kon xale yi ci dëkk bi ñoom ñoo ëpp mag ñi loolu jërul ngay gëstu yu xóot boo dee xool da nga koy xam ba ci biir murid gi sax booy xool li ci nekk ci xale ay waxambaane ñoo ëpp li ci ne ci ay mag loolu nag lu am solo la ci mbooloo su fekkente ne xale yi dañoo bari ci mbooloo loolu avantage la ci mbooloo mooy ne lépp looy xool te gis ci ndaw mën nga ci am yaakaar waaye lépp looy xool gisoo ci ndaw mën nga caa ñàkk yaakaar waaye nag ne fekk mu nekk ndaw ñoo xam ne nii jaaral la leen fañ leen war a jaaral ngir ñu mën a joxe li ñu war a mën a joxe waaye bu ñu xoolee ndaw ñi léegi ci koo xam ne nii yaa ngi seetlu bu sew léeg-léegi da ngay xaw a tiit ndax yi jikko yu baax yi sëñ bi doon jàngale di ko def ci xale yi mu doon yar léegi dañoo gis ne day gën di manqué ci biir xale yi muy yar bu tegu ci yoon njàng mu baax mi royteef bu rafet yooyu day mel ne day gën di manqué ci biir xale yi buñ nee jikko yu rafet yi mooy lu mel ne worma lu mel ne am mbañum rus lu mel ne am kersa yooyu bu fekkente ne yaa ngi xool da ngay gis ne day mel ne day gën di manqué ci xale yi ci jamono yi ñu toll nii ci biir dëkk bi loolu nag boo koy xool yaa ngi koy xool gis ci xale yi ni ñuy soloo ni ñuy waxe ni ñuy doxe da nga ciy mën a jànge ne jikko yu baree bari mi ngi tàmbali dugg ci ñoom te bokkut ak jikko yi sëñ bi doon jàngale ci biir xale yi xoolal rek benn xale yi ni ñuy soloo xale boo xam la muy sol doo xam lu muy nuru sol tubéy ruggi ko ba nga xam ni sa gannaaw day naan fàng-fàngaal ci bitti ngay dox loolu koy xool da nga koy gis boo xoolee benn ci soxna yi ni ñuy soloo da ngay gis ne kersa gi ñu doon xool ci ñoom ma ngay commencé manqué ni ñuy waxe bu fekkente ne yaa ngi dugg ci sareet yi ak oto yi da nga gis maanaam xeetu kàddu yu ñagas léeg-léeg yi nga xam ne nii xale yi dañ koy teg ci ñi nga xam ne nii ay mag ak kilifa la ñuy doon ci ñoom kon loolu ay mbir la yoo xam ñun ñëpp ñi ngi ciy teg bët mu ne ci biir ndaw ñi ñu koy xam di ko gis te ku nekk nag war cee am taxawaay ndax melokaan yooyu jikko yooyu xale yu nekk mënuñoo jàpp ne ëllëg mën nañoo joxe lu gën a baax liñ doon yaakaar ci ñoom ndax tey ci la ñuy mën a sukkandiku ngir tabax ëllëg moo tax mënta ñàkk mbooloo yi nit ñi daayira yi ñu jéem a xool nu ñuy organiser wu jéem a nosu ba mën a soppi situation yi ba tegaat xale yi ci yoon wi nga xam ne nii mooy tax ëllëg avenir bi ñu bëgg ci ñoom ñu mën ko am te mooy la taxoon sëñ bi sos dëkk bi ñu mën a tàggat ndaw ñi ngir ñu mën a wéyal loolee ci biir dëkk bi loolu nag mënta ñàkk ñu sàmmoon ci ak ay mbir mooy former leen xale yi waaye itam fexe ba lépp loo xam day yàq seen nature seen ni leen yàlla bindee woon di leen indil wéradi ci yaram ak xel ñu fexe ba loola ñu xeex ak ñoom fexe ba xamal leen ñu xam seen diine waaye itam fexe ba jàngal leen njàngaleem sëñ bi te ñu xam ne nekkul lu ñu war a mokkal waaye daa war a feeñ ci seen doxin ak seen jëfin fexe bañ xam ne seen royteef mooy Seydina Muhammad ak saxaaba yu mag yi waaye itam seen royteef mooy Serigne Touba ak mag ñi nga xam ñoom la Serigne Touba maanaam yaroon defaroon fexe bañ mooy tam roy gu teguwul cim xel loolu day tax nit ki day dem ba dootu am personnalité dootu am lenn luñ koy ràññat leen fexe tam ba xale yi xàmmee mbooloo yi ñuy dugg mbooloo yi nga xam ne ay fiir la ak mbooloo yi nga xam ne nii dañoo bëgg a liggéeyal sëñ bi ñu xàmmee leen bu baax a baax te mooy ñu xàmmee ne mën ngaa gis luy xoy-xoy nga jàpp ne lu rafet la boo duggee ba ca biir gis ca lañ cay gis loolu tam ñu xàmmee ko bu baax a baax fexe ba xale itam ñu sàmmal leen seen melokaan góor ñi nangoo nekk ay góor jigéen ñi nangoo nekk ay jigéen ku nekk nuru la nga doon te lépp loo xam day soppi melokaan nit ki nu fexe ba xale yi di ko moytu waaye xale bu góor su fekkente ne day solo ni sol jigéen di solo di takk ci baatam li jigéen takk ci baatam takk ci noppam li jigéen takk ci noppam di doxee ni jigéen ñiy doxe googa góor ëllëg du tax ka ñuy wax góor kooko du ko mën a joxe il faut que xale yi ñu moytu loo leen loo xam mi ngi commencé tasaaroo ci dëkk bi te mooy dorog nag
mooy bunt bi nga xam ne nii yàq yu baree bari ci lay jaar te ñun ñëpp xam nañ ne loolu moom mi ngi commencé dugg ci dëkk bi ci façon yu baree bari ñu koy gis ci xale yi ñu koy jëfandikoo. kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne mënees na cee liggéey xëy na kon bunt la bu yaatu waaye comme dañuy tëgg rek dañuy ñëw tuuti ci ay mbir yoo xam ne nii bëgg nañ waa Touba ca kanam gën cee bàyyi xel donte ñu ngi liggéey nag bu baax ci ndaw ñi waaye mu nekk yoo xam jàpp nañ ne ay bunt la yoo xam gisaguñ ku ci liggéey ci dëkk bi dem jëm ci ndaw ñi te muy bunt yu am solo lool. kon gis nañ ne Touba ca kanam bi ngi def effort yu mag a mag ci fànn yépp nag ci wàllu njàng bi wàllu yar bi wàllu li soxla dëkk bi soxla ci ndox ak courant ak yu mel noonu moo tax ñëpp nangul leen seen liggéey ñëpp dem rafetlu leen li ñuy def loolu kenn wérandiwu ko gis ñëpp ñu ngi ciy dox ay jéego yu mag ci jàppale xale yi nga xam ne ñoo toll ci jàng te loolu ñun ñi yëngu ci barab jàngukaay yi am na loo xam ne nii xam nañ ko ci waaye nag am na ay fànn yoo xam ne nii defe naa ne Touba ci kanam bu ci bàyyee xel mën na cee liggéeyal sëñ bi bu baax a baax ci dëkk bi waaye itam mën na cee jàppale Sëñ Mouhamadou Mountakha ci soppaxndiku yi nga xam bëgg na koo def ci dëkk bi rawatina mu jëm ci ndaw ñi bi ci jiitu mooy li ñuy tuddee maanaam délinquance juvénile maanaam xale yoo xam ne nii dañoo bëgg a jàdd yoon te demaguñ fenn xale yu jàdd njub te demaguñ fenn di commencé bari ci dëkk bi lool gis ngeen marché gaar la fa amoon ay xale yoo xam dañuy dorogewu di agressé nit ñi di leen daje di leen dogale di nangu seen alal marché gaar ba xëy nañ xëy toj ko muy lu am solo am na yeneen barab yu mel noonu yi ne ci dëkk bi yoo xam fan yi moom it maasale nañ ko muy lu am solo loolu jéego bu mag a mag la ci fajtal ko waaye nag loolu nekkul saafara si définitivement ndax xale yooyu nekkoon gaar ba nekkoon feneen buñ tojee gaar ba dañuy tasaaroo dañuy dem feneen waaye lañ doon def moom duñ ko bàyyi ndax dorog bi ci seen yaram ak tàmm nañ ko ba nopp dañuy dem wuti feneen fu ñu koy defee buñ demee nag ba amatuñ barab bu ñuy làqatu dañuy nekk ci digg mbedd mi di ko def te boobaa kenn du ci mën dara ñu gis ne nag comme sëñ bi joxe na ndigal bañ toj barab yooyu Touba ca kanam am na taxawaay bu ñu ko mën a taxaw mën nañ defal ay centre yoo xam ne nii dañuy récupérer xale yooyu defal ay kër gu yaatu goo xam dañuy récupérer xale yooyu au lieu ñu bàyyi leen ñu tasaarowaat ci biir mbooloo ñu jël leen dajale leen foofu mën nañ cee liggéey ak ñoo xam ne nii ay sociologue la ñuy doon ñii ay médecin la ñuy doon ñii ay psychologue la ñuy doon seen xam-xam day màcc jëm foofu bu ko defee xale yooyu dañu fexe ba raxas drogue bi ci seen yaram ba mu seet wicc bu ko defee ñu jàngal leen ay métier ci biir barab yooyu formé leen fa bu ñu génnee dañuy mën a duggaat ci biir askan wi amal njariñ askan wi loolu nag moo gën fu nga bàyyi leen ñu tasaarowaat di kon na di newoon kon bunta ngi noonu boo xam ne nii boo demee ci barab yu bare ba dafay am ay centre lay doon yoo xam ne nii dañ fay récupérer xale yi nga xam dañuy ne ci mbedd mi di def yu mel noonu ñu dajal leen fa dañ leen di raxas bañ set ci wàllu dorog du doon lu yomb nag waaye am na ñu ko ban lool ñoo xam ne nii sëñ bi bari leen na ko lool te defe naa ne bu ko Touba ci kanam initié woon kër yu mel noonu mën nañ koo am barab bu yaatu boo xam dañ leen fay dajale yóbbu leen fa liggéey ci ñoom soppi ci ñoom lu baree bari formé waat leen adapté waat leen jàngal leen ay métier ñooñu buñ génnee dootuñ nekk ci mbedd yi taxawaal waaye sax lañ doon def mën nañoo soppiku bu baax a baax loolu am na dëkk yu baree bari yoo xam ne ni jaar nañ ci te réussir nañ ci bu baax a baax kon foofu bunt la boo xam defe naa ne Touba ca kanam war na cee mën a liggéey ci diggante xale yi loolu benn la ci am na feneen foo xam ne tam Touba ca kanam mën na cee liggéey ci biir xale yi moom it gisaguñ ñu ciy faral di yëngut mooy xale yu baree bari jàng nañ métier ba man ko am nañ métier yu baax am nañ ko lool waaye bu ñu xoolee àddina bi am na tur yu siiw yooyu dégg ay marque oto la ñu mel noonu wala yu mel noonu nga di leen dégg ngay dégg ñox Mercedes Benz wala Ford loolu ay tur ay nit la woon yoo xam ne tàmbali bi ay mbaar lañ yoroon ay ateliers yu ndaw lañ yoroon waaye di ko développer di ko entretenir di ko yokk ba mu xëy nekk entreprise bu mag a mag boo xam ne àddina bépp dañ koy xam loolu bari na ci sociétés yi ci àddina bi ñooña dañ leen a taxaw ñu gis ne nag ñun bu dee fii suñu xale yi da ngay gis koo xam ne nii mbaar mi mu nekk maamam moo ko bàyyee woon baayam ca lay nekk ba xëy bàyyee ko moom mbaar ma dara du fa soppi ko la fay génne du matu dépasse bay mën a yor xale yi lu muy jur mooy liggéey yi ñu yor muy métier yi ba léegi dafa nekk ci étape boo xam ne ni étape bu xaw a gannaawal lam jur na mooy xale yu bare ba dañoo abandonné métier yooyu
daal di dem risquer seen dund dugg ci gaal yi ne ña ngi dem Europe ñenn ñi faatu ci yoon wi ñenn ñi dem Europe mënuñ faa jógeeti duñ fa jóge fekk na ñooñu nag buñ leen encadré woon ndax ñu muus lañ ñu yeewu lañ te am nañ métier. kon Touba ca kanam foofu li ñuy séntu ci moom mooy xale yooyu jàng métier ba noppi war nañu leen mën a defal ay formation yoo xam ne ni ci wàllum entrepreneuriat dañ la koy jàngal nga xam nooy sosé ab société nooy taxawale entreprise nooy fexe ba développer sa métier ba mu mën a yokk ci fànn yu bëree bëri nooy fexe ba mën a def li ñuy wax valeur ajoutée dañu ne jamono joo xam ne nii concurrence la lépp looy def il faut nga boo bokkee lu muy def da ngay fexe ba def ca loo xam ne keneen ka amu ko bu ko defee nga mën a concurrence ak moom. kon ñooñu Touba ca kanam mën nañu defal organiser ay maanaam njàngale moo xam ne nii dañuy def ay formation yoo xam ne nii ay par kii lay doon par course lay doon bu ko defee léegi di leen former ci wàllum entrepreneuriat former leen ci wàllu ni ñuy créer société nooy taxawale entreprise nooy fexe ba sa marchandise am valeur ajoutée nooy mën a defee concurrence ci àdduna bi loolu lu ñuy jàngale la ñu xam ko bu baax a baax te am na ay experts yu ko man yoo xam ñu ngi ci biir yoon wi te bu ñu jëflanteeg ñoom mën nañoo fexe ba xale yooyu li ñuy def di dugg ci gaal yi di wëndeelu ji ñenn ñi jaare ci sànku ñenn ñi jaare ci duñ am dara loolu defe naa ne Touba ca kanam mën na ci liggéey. am na beneen bunt boo xam ne itam mi ngi ci xale yi ñu gis ne Touba ca kanam mën na cee liggéey mooy xale yu baree bari dañoo nekkoon di jàng xëy na sabab yu baree bari tax ñu dagg seenum njàng aggul léegi nag ñu jógee ci dugg ci métier ñooña mën nañoo mën métier mi lool waaye ku nekk xam adduna bi léegi xam-xam moo ko yor mooy loo mën métier il faut nga am niveau intellectuel boo xam ne nii moo lay may nga mën a concurrence ak ñeneen fi mu nekk nii bu fekkee da ngaa nekk bokk ak nit ki ngeen jàng mel ni métier ngeen def mécanicien wala tôlier wala yu mel noonu nga man ko mu man ko waaye moom mu jàng yow jàngoo bis bu ngeen di concurrence moo lay gagné fi mu nekk nii tey marché yi ni nga koy gagné appel d'offre dafa am yoon way jaar loolu boo ko xamul mënoo gagné marché boo xam daf lay amal njariñ loolu ñu gis ne Touba ci kanam mën na cee jariñ xale yi ñu mën métier ba noppi ñu yor sax ay place di liggéey mooy lan mooy mën nañu def ay cours de soir yoo xam ne nii maanaam dañ leen di former ci wàllu làkk surtout làkk yi nga xam moo gën a siiw léegi lu mel ne anglais fi ne mënatoo mën métier di ko doxal na nga ko war a doxale te jàngoo dara ci anglais ndax maanaam yu bees yu baree bari yu génn ci anglais lañ koy bind boo ci xamul dara doo ko mën a jariñoo français bi mooy làkk officiel ci Sénégal mënoo postuler ci biir Sénégal te mënoo dara ci français bi kon xale yi mën nañ leen defal ay cours de soir yoo xam ne ni langue yi dañ leen ci renforcer bañ mën ko bu baax a baax waaye itam former leen ci wax dessin industriel mooy maanaam bala boo doon defar kër da ngay defar schéma bi maanaam da ngay defar plan boobu da ngay mën a dessin door koo mën lépp looy def fi nekk nii da ngay defar schéma bi ba pare xool ko nag mooy tax nga mën a créer loolu nag xale yu baree bari def leen di rëcc te loolu mën da ñàkk ci métier waaye calcul maanaam mathématique ñu defal leen ci am njàng ndax lay bari na xale yoo xam ne nii mën nañ métier loolu waaye mënuñoo defar devis boo leen defarloo benn mu ëpp wala mu yées loolu nag baaxul ci ab liggéeykat te bala ngaa mën a defar devis il faut nga mën a calcul mën a natt mën a xàmmee yooyu ñu gis ne Touba ca kanam mën na cee liggéey ci xale yi wut ay barab yoo xam ne ñu jàng métier ba mën ko ba nopp dañ leen fay dugal pari ngoon wut ñoo xam ne dañ leen jàngal ci làkk yi ñii di leen jàngal mathématique ñii di leen jàngal dessin industriel bu ko defee buñ génnee dañ gën a mën a xam ni ñuy mën a concurrencer ci biir seen yeneen dëkk yi loolu lépp nag buñ koy waxtaanee am nañ ñu ko man ñi ngi ci biir experts yu ko mën sëkk ñi ngi ci biir yoonu murid jekki nañ tam ba képp ku ci mën a yëngutu ñu ñëw jàppalante ci ak yow kon xëy na ku jël initiative bi rek te jàpp nañu Touba ca kanam mën naa jël initiative bi te loolu xëy na sax mi ngi ci seen xel waaye dañ koy wax noonu rek pour mu gën a leer ci ma la bokk ñu fàttali daal xeetu fàttali la mën naa mi ngi ci seeni projet bu ci nekkee baax na bu ci nekku itam nu seet nun ko ci mën a dugale ndax ñoom xam nañ bu baax ñoom xam nañ ni ñuy xëccee expertise murid bi xam nañ ni ñu koy xëccee ndax ñi jëf leen ci ingénieur bari na ñi jëf leen ci borom xam-xam bari na te ñooñu nag ñi ngi ci biir mbooloo mi te pare nañ pour jëf leen teg nit ñi kon ndax xam naa si Abdou Khadre loolu yenn la ci nga xam bëggoon nañ koo tënk ci jataay bi di rafet lu baax a baax doxinu Touba ca kanam di ñaan suñu borom gën ñoo jàppale ba yéen ñi amoon ci sos gi yàlla def ci loo xam ne dana kawe njort asalaamaaleykum wa rahmatullah